xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ci assemblée nationale tey ji dan nañuy entamer ab session extraordinaire ngir gën a dëgëral xeex bi ñu xeex ñeel mbirum guerre ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd ci ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. assemblée nationale daan nañuy entamer alterné fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août atum 2025 ab session extraordinaire loolu nag ñu daa koy consacré ci lu jëm ci examen des 4 projets de loi majeurs loolu nag daal di jëm ci renforcer maanaam gën a dëgëral kon lu jëm ci wàllum tëddee njaaxaanaay ak lu jëm ci wàllum bonne gouvernance ba tey loolu yi nag daal li bokk ci li nga xam ne moo di ordre du jour yi daan nay bokk ci création de l'office national de lutte contre la corruption maanaam taxawal kon ak kër gu yees ci réewum Sénégal ngir xeex lu jëm lépp lu jëm ci wàllum guerre waaye tamit protéger ñi nga xam ni ñooñu la ñuy woowee ay lanceurs d'alerte maanaam daal kon protection des lanceurs d'alerte ak accès à l'information de la ak li nga xam ni moo déclaration de patrimoine maanaam kon fexe ba nit ñi mën a am information ci nu mu gën a wéree waaye tamit ak ñi nga xam ni dañ leen a faral ñu am yenn ci ay ndombal tànk ñu def li ñuy wax déclaration de patrimoine loo toll ci 99 députés ñoom ñoo fa daal di nekkoon loolu nag daal kon ñu daal di tijji li nga xam ni moo di boobu lépp ñu daal di tijji li nga xam ni kon moo di boobu lépp session extraordinaire ci ginnaaw ba nag daan nañuy kon fixé ay calendrier des travaux pour nag daal conférence des présidents ñu daal di koy mën a amal waaye nag daal ba tey ki nga xam ne mooy Me Abdoulaye Tall nekk président de la commission des lois daal nay xam ne nag texte yi daan nay marqué ab étape décisive ci combat bi nga xam ne dañ koy xeex ñeel mbirum guerre waaye ba tey daal ak li ñuy wax consolidation de l'état de droit waaye ba tey daal mi nga xam ne nag daal ñenn ci ay nit ñu ngi woote bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum prudence maanaam kon ci bàyyi xel waaye député bi nga xam ne moo di Mbaye Dione moom mii daan nay nag daal def li ñuy wax am mise en garde jëm ci nag dérive yi nga xam ni ay dérive la yoo xam ni mën naa am rawatina nag ci dispositif bi nga xam ni dañ koo amal ngir daal di protéger ñi ñuy woowee ay lanceurs d'alerte waaye nag daal ba tey mu jàpp ne loolu yi encouragé li nga xam moo dénonciation loolu nag daal mën naa dem nag ba mujjee nekk loo xam dafay nekk ab délation abusive maanaam daal kon ak ëppal mën na cee am ab mission boo xam ni FMI daal na koy war a am ñoom ñi ñu ngi leen di xaar ci Dakar ngir nag ñu daal dafay amal ab mission boo xam ni dafay ñeel wàllum finance publique ministre des finances et des budgets daan nay annoncé ni nag daal ab délégation dina fi ñëw tey jii fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août ñu daal di fi nekk nag ba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru août atum 2025 ab équipe technique boo xam nag daal dañuy jóge ca fonds monétaire international di FMI neen nag daal loolu yi ab visite la boo xam ni war nañ koo amal ci réewum Sénégal mu nekk ab mission boo xam ne dafay ñeel mbirum régulier des engagements économiques waaye nag loolu yi daal dina mën a tax ñu daal di kon évaluer bu baax a baax l'état d'avancement des dossiers en cours avec les autorités nationales waaye ba tey ci seen séjour boobee nag experts yu FMI yooyu dinañ amal ay waxtaan ak ñi nga xam ni ñoo di ay responsable ci réewum Sénégal rawatina ci lu jëm ci wàllum exécution budgétaire bu 2025 bi waaye ba tey nag ci préparation de la loi de finances initiale bu 2026 ba tey ci ay réformes économiques yoo xam nag daal dinañ ci waxtaan loolu nag daal mën naa am ay conclusions yoo xam ne visite boobee dina ko daal di mën a jur mu daal di war a jëm nag ci ab communication officielle boo xam ne kon ginnaaw ba dinañ ko def waaye nag ay perspectives yoo xam ne kon mbir moom yëpp nag daal war na koo am jaar jóge ci ñaari parties yëpp. Ouaggouna, 2 enfants foudroyés à Médina Thiamène, une troisième victime entre la vie et la mort. ab daraam bu doy waar moo daal di xew altane ba 17h jotee ca Médina Thiamène nekk ci commune bu Ouaggouna loolu nag daal ñetti xale ñoom ñii la ab foudre daal di dal ci seen kaw ginnaaw bi nga xamee ni dañoo jóge woon ca tool ya Ndeye Fatou Thiam la kenn ki di wuyoo ay atam toll ci fukk ak ñaar kenn ki di wuyoo ci Mame Baye Thiam ay atam toll ci juróom-ñett ñoom ñaar ñi ñu daal di ñàkk seen bakkan ca sansa waaye seen camarade bi di wuyoo turu Roxee Thiam ay atam toll ci fukk ak juróom moom mi daal di ciy jëlee ay gaañu-gaañu yu métti lool ba tax na kon ñu daal di ko yóbbu ca urgence ca centre de santé bu Ouaggouna ngir nag mu daal di fay jël li nga xam ni ñu daal di ko fay kon faj ba tey néewu ñaar ñi nga xam ni kon ñoo génn àdduna daan nañ leen transféré ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass ngir daal di amal ab autopsie mu nekk nag daal ab tragique bu doy waar lool boo xam ni daal nay am waaye daal di bouleversé ñi nga xam ne ñoo dëkk ca Médina Thiamène loolu kon nag daal ñu daal di nekk ci ab tristesse bu métti lool ginnaaw bi nga xamee ni drame boobee daan na fay xew. dañu delluwaat ci politique Farba Ngom moom mi nag daal nay weddi lépp loo xam nag dafa jëm ci ab tentative
ngir jéem a jege ki nga xam ni moo di maître Ciré Clédor Ly nekk ab avocat ci Ousmane Sonko. collectif d' avocats de Farba Ngom ñoom ñi daan nañuy weddi ci ab communiqué bu ñu publier le 17 août fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août atum 2025 ci ay rumeur yoo xam ne dañ ko dégg ci réseaux sociaux yi. ñu xam ne nag daal ki nga xam ni moo di Farba Ngom dafa proposé lu toll ci téeméeri millions de francs CFA maanaam 100 millions à maître Ciré Clédor Ly ngir nag mu daal di rejoindre li nga xam ne nag moo di pôle avocat wam boobee maanaam daal kon mu daal di bokk ci avocat yi koy layal. conseil yi nag daal maanaam ñi nga xam ne ñooy avocat yu Farba Ngom ñoom ñi nag daal daan nañuy wax ni loolu yi ay allégation grosse teg la waaye nag daal nee nañ ak loolu yëpp du sax dëgg. ñoom nag ñi ngi dénoncé bu baax a baax am manœuvre bu yees boo xam ne nag daal loolu yi dañ koy def ngir daal di salteel li nga xam ne moo di image ki fi nekkoon député waaye tamit nekk koo xam ni dafa jege loolu askan bi. moom Farba Ngom nag ñi ngi ko inculpé woon placé woon ko sous mandat de dépôt depuis le 27 février di ko toppee escroquerie sur des fonds publics blanchiment des capitaux estimé à 31 milliards. maanaam kon li ñu koy toppee kon mu nekk escroquerie maanaam jublang daal koy jaarale ci xaalisu askan bi ak nag daal seetal xaalis bu léwut loolu yi nag mu daal toll ci fanweeri milliards yu tegtal benn. Farba Ngom ba tey moom mi nag daal daan nay xam ne ni mosul am benn contact ak avocat bi nga xam ne nag daal moom la ñuy wax neen nag daal amul sax li nga xam moo di adresse am amul numéro am waaye nag daal moom mi ngi wax ni mi ngi continuer di wóolu avocat yi nga xam ne nag daal ñoom la jël. neen nag daal kon mi ngi leen di sant bu baax a baax ci engagement bi nga xam ne am nañ ko ci dossier bi nga xam ni ab dossier la bu sensible lool. dañuy dugg ci sport afro basket 2025 Lions yi daan nañuy dem quart finale après victoire bi nga xam ne daan nañ koy am ci Soudan du Sud. Sénégal daan nañ décroché ab billet pour les quarts de finale de l'afro basket masculin moom mi nag daan nañ imposé wu alterné ci ngoon ginnaaw bi nga xam ne doon na jàkkaarloo ak Soudan du Sud score ba ma nga jeexee ca 78-65 Lions yi nag daal kon daan nañuy gagné ca première mi-temps ba avant nag daal ñu daal di concéder le troisième quart-temps 29-16 ginnaaw ba nag ñu daal di réagir avec autoritaire dans le dernier acte 16-11 mu nekk nag ab succès boo xam ni daan nay tax ñoom ñi kon ñu daal di nag mën a continuer seen aventure continentale moo nar a nekk nag ay choc yoo xam ne yu am solo la ñu war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Nigéria ci li nga xam ne kon moo di seen prochain match ba ren nag daal kon loolu yi nekk nag loo xam ni lu nar a am solo la waaye tamit nag match la boo xam ni kon daal mën nañ wax ni daanaka mën nañ koo jàppee ab match retour ginnaaw bi nga xam ni afro basket féminine bi Nigéria moom moo daal di toog loo Sénégal ci demi-finale ya kon tey jii mën nañoo jàpp ni match revanche lay doon entre Sénégal ak ki nga xam ni moo di Nigéria ku dóor ñoom ñaar kon ci quart de finale yi rek daal di war a dem ci li nga xam ni moo di demi-finale. collision mortelle à Sandiara ci lañ koy tëjee ñeent nit ñoo ñàkk seen bakkan waaye mu am tamit lu toll ci fukki nit ak benn jëlee ay gaañu-gaañu juróom-benn ya nekk ci ab état bu doy waar lool. fukki fan ak juróom-benn ci weeru août atum 2025 ba 13h jotee di fukki waxtu ak ñett fële nga xam ne moo di Faylar 2 nekk ca commune de Sandiara ab choc bu doy waar moo fa daal di am ab bus bu doon def transport public ak ab minibus de type yak ñoom ñi ñu daal di daje. premier témoignage nag yi nga xam daan nañ koy am sur place daan nañ xam ne nag drame bi mi ngi xew jamono bi nga xamee ni benn oto bi nga xam ne nag da doon yóbbu ay matériel de construction maanaam daal kon ay matériel ngir tabax daal di jóge woon ca Sandiara daal dinay perdre nag li nga xam moo di contrôle ginnaaw ab défaillance mécanique boo xam ne moom moo daal di am ci la nag percuté kon ci ki nga xam ne moo di beneen minibus bi kon mu daal di jóge woon ca Caajaay loolu kon moo daal di kon provoqué ab collision maanaam ab daje bu doy waar lool. bilan provisoire bi nag comme ni ñu ko waxee daan nañu am ñeenti nit yu ciy génn àdduna ak fukki nit ak benn yu ci yële ay gaañu-gaañu juróom-benn yi nag mu nekk ay gaañu-gaañu yu metti lool di leen jox dig daje ba lëkk incha allah ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf.